Saint Ndoyen TV abonnel ci chaîne bi like vidéo bi dugg ci commentaire partager vidéo bi. Ndigal fu nu koy teg suñu borom salax baa ngi koy jox ñu ndigal fu nu koy teg yaay boy salax baa ngi koy jox ñu ndigal fu nu koy teg suñu borom salax baa ngi koy jox ñu ndigal moo ngi nii moo suñu borom salax baa ngi koy jox ñu ndigal fu nu koy teg yaay boy salax baa ngi koy jox ñu ndigal fu nu koy teg suñu borom salax baa ngi koy jox ñu ndigal fu nu koy teg Ndeye Ndoye de ku mu yónni ngay bañ booba da ngaa xamul ñun daal de bu ñu yónnee ñu dem ba daanu ca ñag ba. Ndeye Ndoye de ku mu yónni ngay bañ booba da ngaa xamul ñëwal ñu dem bu ñu yónnee ñu dem ba daanu ca ñag ba. Tàccu leen nii xale yi fekke leen nii et ku tàccu doo yore loxo et ku sa xol la doo dee xoolal lay legal la moo gën a gën si ñun suñu bés bi dañu gerte suñu bés bi dañu gerte ñan kon Ndeye Ndoye de dafa gerte moom xoolal sa jiwul la bi wul tey la wul këram dafa gerte Adama Ndoye de dafa gerte Mari Maram dafa gerte وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور قل يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي المزيد أذهبت بورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذهبت بورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن أذهبت بورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن نبذنا بأفضل الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حفظنا به وبالإسلام فلتغتسل كل عن الملام
الأنبياء والأنبياء والهمدان خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغيا جعله مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذين يقول من أبد كنت صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيان اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيان نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام صلاة سر leen maam ndax am na ci te bi tax bi yeen bokk la mooy maam ci leen ala ci seen ya ñaanal njaboot ñaanal soxla yi ñu gën baax moo doon ak li ci manqué nga xam ne mat bi ci waaye Kita akan melakukan kemudian kemudian itu pengiraan yang lain. Sampai saat ini kita namun di pikiran dulu. Como fui mana saya wae sang yang sesuai ada tentu ay do dah ay dili tem man sama wae bokk la sant naa leen bu baax a baax yal na yàlla guddal seen fan ngeen am ci yal na leen yàlla def lépp lu ñu am saabaro def ci barke barke ci barke am saabaro jërëjëf waaw إلى سواكم سرمدا ودا نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن حفيظ سلمة غير مرسلين عن الذين كفروا برسلي قل لهم النصر العزيز عادلا وبشرا مهادلا وآدلا قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من إنه مزيد قل لسوي الإيمان ما يزيد ربك يا من إنه مزيد آمن سوي الإسلام إلى إله وعن السكون على النبي والرسول المرتضى صل وسلم يا مبين
للمنتقى والآل والصحب الكرام أوصل سلامك وجلي بالمرام يا من له خلق كما له النمور يا مغنيا أغنيتني عن الدميم ناديتك اليوم فام سراجيا ولي خديت دون سك هاجيا ناديتك اليوم فام سراجيا ولي خديت دون سك هاجيا أغفر لأمة النبي أحمد مسليا عليه في من همدا نصر عزيزا يسمر الكبار ما سقاه لهم الله سن الحديث والفروع حتى الكتاب هن الذين امتنوا من المدار رافع بالفعل الكتاب والفروع ما لا تسسها بسابر ñaanal mooy daal nekk leen yàlla yàggal taxawaay bi yàlla doon leen suñu nekk kii ba ñu ànd ak ñoom booba tu tànk la mënut xamut mu ànd ak ñoom di jóg ak daal ñu ànd ak moom di jóg ak daal di ànd ak moom di jóg ak daal ba yàlla doon maanaam tey jii mu dem ba ñu war koo wutali ab aaw wutal ko aaw la ma ca boole mooy lu mel nii moo ma ca boole tey jii ñu demati ba yàlla dogal ñu war koo wutal ñaareel la ma ci boole mooy lu mel nii moo ma ci boole. kon nag ñoom yàlla sama borom bu dël seen a fa wéral seen i cër ba li nga xaay ne moom lañ yéene ci ndóoyeen bii sama borom jàppale na te tey doole ci moom yéen xel lay mbay ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm te di leen doole ñaan jàmbaar yi ndax xëy na ne lii jëmbat la lu ñuy suwaat duñ fekk ko waaye da ngeen koy gën a da ngeen koy gën a da ngeen koy gën a gaaw loolu nag xëy na jamono ko woote nga tax jamono la ko woote comme li El Hadj wax léegi rek mooy ne ñi ngeen am fii nii ñun amul woon yooyu ndax bu maara deytaane masa am doom dañuy koy fas baa ñi bind dee fa léegi nag comme ni ñu ko waxee ni communication fii ne nii fii ma toog bii léegi bu may jóg leera mooy woo te ma nga ca Dakar xam nga communication yi fi ne moom gën naa yaatal suñu mbir mi yëpp ñun ñëpp nañ àndandoo nekk benn bokk ndey bokk bàyyi moom lañ ci fekkat nan ko doolee suuxataat nan koy doolee suuxataat bi mënuñu ñu def lu ci sa morom xewle na mel ne yow saw xew bu ñu ko defee duñu mere kenn te yàgg nañu wax dina ay mbaye ñoo ci mbaye benn bopp la yàgg nañu yàgg leen tudd ci leen ko def loolee nag ba léegi moo ko loolu leen a góorgóorlu yàlla na yàlla saa borom dimbali guddal seen fa wëral seen jëm ba la ngeen yéen a jënd ko bee saa borom àggal muy ku dëkk Touba muy ku dëkk Mbaye foo mën di dëkk tey doomu Mbaye rek bàyyi moo kenn yàlla na yàlla guddal suñu fan yëpp ba kenn ku ne lay si yéen a daal لو أنزلنا هذا القرآن على جبل يقطعه خاشعا خاشعا ويتلك المسافرين الذين هو الله لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار